yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ngir mën a lekk dañuy jël taabal teg ko ci kaw lal jël bool bi teg ci taxaw ci biir ndox mi tiim ko ngir lekk benn waay bu ñu naan Amadou Dia dëkk Tivaouane jeg saw muy nit li ci Vox Populi coono bu muy ñaari fan a ngi bu guddi jotee dañuy tegale ñaari lal am ñu ca yëg tëdd bu ñu nelawee ñaari waxtu ak lu teg dagg seeni nelaw waaye may ñeneen ñi ñu mën a yëg ngir nelaw vie Amadou Dia ne fi seenub coono gën a feeña nag moo di bu ñu bëggee dem toilette ndax seen douche yëpp ndox mi nangu na ko Les Échos nañoo ñi inondation yu tongal ñoo ngi wër ba léegi ndimbal lu ñu gisagul police bu Caaroy dafa fees dell kom ndox ba waral ñañu fa garde à vue dañu leen fa mujj jëlee yóbbu leen police bu Pikine Les Échos xamal ñu it ne Bassirou Sarr di xale lu góoru ñaar fukki at ak juróom gi ñu fekkoon mu faatu ci tunnel bu train express régional bi autopsie ba ñu ko defal dëggal na ne dafa lab ci ndoxum taw mi moo ko tax a faatu L'Observateur bind ne càggante gu kilifa yu état bu Sénégal moo jur lii lépp ne li état bi naaloon ngir xeex waame gi ci dëkk bi tegoon ko ci loxoy agence de développement municipal ngir 2012-2019 ñu newoon ci defoon ci yitte doon ca liggéey waaye ba phase bu njëkk ba jàlle deuxième phase bi kenn waxatu lu ca jëm li mu jur nag moo di dëkk bi taw na nit ñi taale ak di tëmbale téeméeri milliards ak ñeent fukk ak ñeent yu teg yi ñu newoon dañu koy teg ngir plan de kenn dekeese wu ko càggante gu jur li askan wi di dund fan yi ci réew mi yamul foofee La Tribune bind na ne kuréel yu ci mel ni ak ACMAD yëglu woon nañu ba wax ne ren dina bari ndox waaye ba ñu koy wax gouvernement bi joxuñu leen woon nopp bu baax bi journal La Tribune dolli ñu ci ne donte déclenché nañu plan Orsec ci réew mi waaye terewul diiwaan yu bari ci Sénégal fu ca mel ne Kees Kaolack Ndar Matam Ndakaaru ak Touba ndoxum taw mu bari mi sëkkatal askan wi moo leen jural mer mu rëy mi ñu nekkee la Sénégal plan Orsec bi ci point mort la taxawee ci Kër Massar kër ndem si yàlla Babacar Touré du Sud Quotidien xëy ab tax seetlu ci plan décennal lutte contre les inondations 2012-2022 li mu ci njëkk gis moo di Macky Sall mi tegoon boobi les plans moo far réer ci waame gi dafa teel a bàkko gaaw a kañu yàkkamtee tëgali wàgg ba muy wax naan andi na fi pexe yu tàggali réew mi ki inondation dem ci sax ba yokk boppam coow lu rëy ne am na ñu tàmbali yëkkati seen kàddu xaat di sàkku ay leeral ci fan la ñu dugal koppar yi ñu nattoon ngir plan décennal bi président Jarot Lambo xool gis la ministre d'état secrétaire général de la présidence di Mahammed Boun Abdallah Dionne moo ko wax ci xët mu njëkku Soleil national moom président de la république di Macky Sall L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ne woote na ndajam daar di réunion d'urgence tey ji ci suba gi ca palais de la république Macky Sall muy ree ba bëñ yi di feeñ photo baa ngi ci xët mu njëkku Source A yéenekaay bi xamal ñu ne natt bi ñuy def jëmee ko ci réew yi gën a rafetub taxawaay ci xeex coronavirus bi réewum Sénégal moo jël deuxième Macky Sall ak ñi mu àndal xerañ gu ñu wane ci xeex Covid-19 gi moom la ñuy joobe sandarma yu section recherche koy bu joobe leen ne journal enquête xëy na dañu xamal ne benn waay bu ñu naan Esnias nekkoon ci dëkk bi di fitnal góor ñi ak jigéen ñi ku ci nekk mu fexe ba am say photo yu jaaduwul di la chantage def la esclave sexuel jël photo yooyu di ko jox site pornographie doonoon it collaborateur bu Kocc doon liggéey ak moom waa joojee di Esnias sandarma yu section recherche teg nañu ko loxo attaque lu teg rëbb nañu ko laata ñu koy teg loxo. Savon de Marseille Alphé